xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. daleen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 kii di Maître Clédor Ly di akub avocat bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal daal dinay porter plainte jëmale ko ci jëmm Kaliphone Sall mi nga xam ne akub influenceur la bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal. si li ni mel kii di Maître Clédor Ly ci plainte boobee nga xam ne moom la déposé ci jëmm kii di Kaliphone Sall ñaari mbir la ko fay daal di toppee te moom mooy atteinte à la vie privée ak chantage. waaye tamit kii di Maître Clédor Ly daal dinay xamal sénégalais yi que ne plantam boobee visé wul uniquement Kaliphone Sall waaye tamit daa visé waale képp ki nga xam ne dafa daal di bokk ci complot boobee nga xam ne dañ koo daal di nas ngir daal di amal chantage ci kawam waaye tamit daal di divulguer ay données à caractère personnel yi nga xam ne moom moo ko daal di moom. kii di Maître Clédor Ly duggul nag ci détails yu nga xam ne moom moo sabab mu daal di porter plainte kii di Kaliphone Sall waaye nag kii di Kaliphone Sall ci semaine yi ñu génn fësaloon na ay audio si yi nga xam ne dafa présenté woon audio yooyee que ne Kumba di jabaru Maître Clédor Ly moom moo ko daal di amal. waaye tamit kii di Kaliphone Sall fësaloon na yeneen audio si yi nga xam ne dañuy daal di dégg beneen jabaru Maître Clédor Ly bu nekk extérieur bu ciy àddu di jéem a dénigrer maanaam jéem a yàq deru kii di Maître Clédor Ly. amaana nag li ni mel moom moo sabab kii di Maître Clédor Ly daal di porter plainte daal di koy jëmale ci jëmm Kaliphone Sall ak ñi nga xam ne ñoom ñoo fësaloon audio yooyee. waaye nag lu leer ba am moom mooy que ne ci plainte bi nga xam ne moom la Maître Clédor Ly daal di déposé jëmale ko ci jëmm kii di Kaliphone Sall waxul exactement lu daal di sabab mu daal di porter plainte kookee. amaana da ko daal di bind ci plaintam bi waaye fësalu ko ba Sénégal yëpp daal di koy xam. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.